ay ca mbokku internet yi ñu topp ci Allô Vision waaye duñu topp ci lamb 221 ginnaaw ba leen nuyoo siyaar leen vraiment am mbégte ak contentement ci topp ngeen ñuy topp tey ji nag ñi nga fi nga xamante si ne moo di Kër Moussa nag suñ ko waxee xel yëpp day dem ci Abdourahmane Ndiaye Falang ci côté lamb waaye day dem ci Mbaye Dia Diop les Lions de Diender tey nag ki fi war a génne mooy Mbaye Dia numéro 2 nekk fi nga xamante si ne moo di école de lutte bu Baye Ndaagu Gueye vraiment mu nekk champion nekk ndaanaan war a jàkkaarloo ak ki nga xamante si ne aussi moom mooy Naaru Sogas fële ci arène nationale Ocean production taxawal ko mu nekk lamb yu am solo vraiment Diender am ci plus de 3 champions muy ki nga xamante si ne moo di Sëtu Falang waaye Antoine de doomu Kayar bi tamit aussi daf ci laale gars yi mu nekk bis bu extraordinaire bis bu am solo tamit aussi ci carrière u Diender waaye diggante Naaru Sogas ak Mbaye Dia lu la ci waaye man di wax muy combat bi combat dansé la ci côté yëpp vraiment combat bu bëri yëpp Mbaye Dia numéro 2 nag day def retour fekk Naaru Sogas ci ay aliram da koy arrêté wala du ko arrêté xam naa ne loolu balaa ñuy sori rek incha allahu rabbi da ngeen ñuy topp ñu dem ci biir daal di jël yi nga xamante si ne ñoo di amateurs yi ak yenn supporters yi ñu wax ak ñoom ci côté lamb incha allahu rabbi ki nga xamante si ne moo di Naaru Sogas dafa am repère Mbaye Dia ñu bëri di insister ndax ñàkk na repère wala ñàkk repère ndax gis nga ci lamb en tant que coach waaw loolu moom lu ñuy liggéey nañ ci bu baax a baax lu mu Mbaye Dia gëjoon ci lamb lépp bu mu dikkee rattrapé waat nañ ko waxaat nañ ko yéen zone bi tegaat nañ ko ci cadre bi bu duggee sa tey dina gis beneen Mbaye Dia bokk rek di fi jóge woon macha allah waaw ñu gis ñu ngeen woote open presse loolu si ñoo ñëw jam ceeri ñëw champion Diender yëpp ba ci Boy Pouy Sa Thiès bu 50 ñoom Lagros ñoom Forous ñëpp ñëw accompagner ko ndax 100% bi taxawal ko dara yomb waaw wala déet. waaw dina yomb dina jafe loolu moom ñu ngi ci liggéey nañ ci parce que li ñu ci liggéey mooy d'abord dañoo départ liggéey boole xale yi ba xale yi xamante ci seen biir ba pare. macha allah kon li nga def kon jëfandikoo dina ñëw rek àggale mission bi. am na solo waaw. ñu am na mission bi léegi. macha allah waaw. kooku mooy ancien gloire bi mais mooy coach écurie Ndaagu Gueye feggoo ca ak ki nga xamante si ne moo di Papa Saer ñoom Sarko ñoom. gars yu bëree bëri vraiment di nuyu président ba Mor Sarr Diop vraiment di siyaar As Mbodj ñoom Moulay ba ci Boga Baye Ndiaye kilomètre 50 vraiment ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen jaajëfal ndax yéen a ngi ci li leen war di leen ñaanal rek yàlla na yàlla gën a taxawal leen gën a yokk seen kattan ba li ngeen yéene sa tudd Diender ngeen def ko mais vraiment ëllëg nag ñi nga xaar jam ceeri am combat wala tooli en tant que coach nga jóge fii déplacé wu dem jàppale ko ci xam-xam ci léegi waaw loolu moom bis la ko naan fi mu toll nii nee naa bépp pneu bu nekk Diender man xeeb mu kenn dëgg la même kii bëree combat moppat boo amee combat dinaa dem soutenir la. macha allah parce que man dañ maa gunge ba ma bàyyi lamb damaa bëre. ba ma bàyyi lamb ay nit ñi ma doon gunge. kon bu samay jabar ak samay doom dee bëre li sama doom rek mooy ñu jàppale leen. am na solo incha allah. macha allah mbokk yi kon ñu fàttali leen ni leen tund Diender am nañ si ñetti mbër muy Antoine di doomu Kayar di ndaanaan di champion tamit aussi waaye Sëtu Falang surtout Abdourahmane Ndiaye Falang tamit war a fële sa Diender yaakaar naa ne kon tey jaadu na Diender def mobilisation bu extraordinaire yaakaar naa foofu la leen lamb di xaar ci la leen ñëpp di xaar waaw foofu tey moom ci la ñu aw lamb ñëpp di xaar tey ba xam Diender mu fa mu nekkoon ou bien jóge na fa mu nekkoon te tey bi nañ wan loo xam ne tey Diender ni leen Diender mu ngi ci lamb waaw incha allah am na ñu jàkkaarloo ki nga xamante si ne moo di Petit Mame mu bokk ci staff bi waaye bokk ci jeunesse bi nga xamante si ne Diender daf leen a ñor waaye tamit aussi Kër Moussa daf leen a ñor ñu bëggoon a xam rek Petit nan ngeen préparé ki nga xamante si ne moo di Mbaye Dia numéro 2. waaw li ma wax bisimilah mina shaytaani rajiim bisimilah rahmaani rahiim ñu ngi ñëpp bàyyi ñu kenn macha allah ñu koy préparé comme ni ko yeneen staff yi préparé beneen nañ ko jàppale nañ ko teg ko loxo ci bépp matukaay jël nañ ci suñu matukaay ci lépp war la mën dawee ngaay leneen ak yeneen ak yëpp ci war a am ñu ngi ci yoon pour la ñuy xaar bu génn ñu ànd tamit na staff ñaan yàlla may ñu ndam lu leer nag ñu ci ànd ci macha allah mais tamit est-ce que organisation bi mu jëlee ëpp loxo non ñu ngi si isa yi lépp mën na Ndeye Ndiaye la ñuy xaar ba moo ñu demoon testé mais ñu jël si bopp yooyu ndànk-ndànk macha allah incha allah jël leen ko gën tey Ndiaye léegi ñu ngi jël macha allah mais Naaru Sogas tàngaay bi waaye tam dara loolu yoonu yàlla benn jooy dara nguñ di génn bu soobee yàlla dañ koy jéem te du yàgg Naaru daanaan la lépp daanaan dara ñu yàgg nañoo bëree daanaan parce que alxuraan foofu ko waraloon rek macha allah Mbaye ku waxal xam Mbaye Dia boo ndoog moom man ma am ak moom daa bëri nag moom yàlla mu dem ba xam naa Mbaye Dia
yàlla xam na day dem jëli ko bu soobee yàlla kon daal xel dal na ku tëdd bu la neexee moom yi nga gis bu neexee la ngelaw macha allah dañuy ñëw bu soobee yàlla kon tamit dinañ jàkkaarloo waat en direct si la am na solo macha allah jërëjëf yaakaar naa ne moo di au niveau de Kër Moussa te Kër Moussa nag suñ ko waxee yaakaar naa ne xel yëpp day dem ci ñi nga xamante ne ñoo di ay jàmbaar waaye ñoo di ay ndaanaan fii ñu jàkkaar lool moo di commune bi mais moo di maire bu Kër Moussa ki nga xamante ne mooy le maire Momar Ciss jiite ko waaye nekk fi ak tamit aussi ay jeunes mën nañ ci cité ku ci mel ni Pape Samba Dieng depuis Kër Sega waaye ku ci mel ni Diop Gass ba ci Gabi waa Jandeer liñ doon xaar yaakaar naa ni am nañ ko lu bëree bëri surtout ci côté mbër yi fii la jëm cëri taxawoon àndoon fi ak Touré Junior Sadio bu 50 fii la àndee woon ak Boy Balde barki Dembo Ndiaye yaakaar naa ne champion Jandeer yëpp génn kon bu fekkente ne am na loo xamante ne manqué nañ ko rek yaakaar naa ne mooy ay jàppale te jàppale nag buñ koy wax autorité ci la Diop le maire Diop Gass maa ngi lay siyaar bu baax a baax vraiment di siyaar Pape Samba Dieng di leen lancer message ngeen jottalil ñu monsieur le maire mais ngeen jottalil ñu ki nga xamante ne aussi moo di madame le maire mbër yi li ñu bëggoon ci ñoom lépp am nañ ko vraiment bu fekkente ne am nañ lu ñu jooy côté autorité lay doon vraiment ñu ngi leen ciy tàllal loxo bu baax a baax bëgg ngeen gën a gëstu mbër yi tamit aussi gën leen a tey loxo yaakaar naa ne fii nii moo di commune bi comme ni ma ko waxee woon sànq moo di commune bi te mbër yi bu ñu amee open press yaakaar naa ne fii leen koy defee kon day jaadu maire bi génn waaye ñi nga xam ne si ne ñoo jigee maire tamit ñu génn jàppale xale yi vraiment gars yi ñi ngi am mbégte vraiment ak contentement nekk fii ci Jandeer Mbaye Diop nag la Lion de Jandeer war a jàkkaarloo ak ki nga xamante si ne moo di Naaru Sokaas gars yi gis nga kaar yaa ngi noonu ànd ak xale yi jeunesse bi yëpp génn vraiment pour gunge ki nga xamante si ne moo di champion bi 30 car lan wax mais est-ce que 30 car yi dina doy 30 car lan wax mais est-ce que 30 car yi dina doy pour mën a yóbbu ki nga xamante si ne moo di Mbaye Diop fële ci arène nationale ndax yaakaar naa ne fii bi ma gis ñu génn diggante Kër Sega ba Kër Gilaay ba Ndiireen ba fi nga xamante ne moo di Yadde waaye waan Bisaaw ñëpp génn vraiment pour gunge ki nga xamante ne moo di champion bi mooy Mbaye Diop numéro 2 gëw ma ne 30 car yi dina doy waaye lu ci mën di xew rek ñu demaat ci biir fi nga xamante ne fi la mbër mi di préparé ñu xool préparation mystique ak ay coacham ak ay àndandoom incha allah rabbi waaw dañuy laal ci yenn gars yi rek ñu nekk ci kaar yi war a waaj mbër si aar daal dana mel loolu bëri wala bu jàmm naas kay lu nga war a national waaw tey suñu gis nañu mais dama gis Kër Moussa gi yëpp génn waaw mbéy ca tey sëy tund Jandeer bi yëpp génn ak alxuraan pare ngeen wallaahi seen diggante ak naar moom li mu ngi jël lu ngeen li mu ngi jël mais Naaru Sokaas nee na moom tamit li moom lay jël waaw dara xam ne borom sonn lay sëkkal borom sonn am na solo gars yi macha allah booy waane na la macha allah booy waane na la gis nga Naaru Sokaas ñu mu def xaar ñu mu def xaar est-ce que dina yomb wala tey du am baax ñu mu def xaar Pikine laa dëkk man Naaru Sokaas moo gënee kër mais ñu mu def xaar Serigne Fallou Mbaye bu ñu dee xeex day xaar macha allah gars yi baax na jërëjëf xaaral siyaar ana gaa bu mag bi xaaral siyaar bu baax a baax waaw waaye mën ngaa tourné encore quoi ba lépp jàmm lépp jàmm naka tax fexe sant bu baax a baax mel ni tey Kër Moussa yëngu na waaw yëngu na carrément macha allah ñu gis jeunesse bi yëpp génn jàppale surtout waa référence waaw yëpp génn nañ macha allah loolu jàppale seen mbër quoi am na solo lu ko jar moo ko jar daal waaw vraiment ñu ngi kontaan baax ci mobilisation bi am na solo ñu wax ni nañ dem ci fair play xam nga supporter suñu mbër yàlla may ko ndam ci karoon macha allah loolu daal lañ kii mu mel ne namoon ngeen lii waaw namoon nañ ko trop parce que man mii gis naa esat lool te tey tey laaw yi moo génne quoi macha allah vraiment gis naa esat am na solo tey mbay moo génne quoi ñeneen ñu mel ni man tey moo leen génne macha allah kon namoon nañ lii carrément ay champion lañ yor waaw mais xëy na lamb moo doy waar rek ñu ay champion lañ yor vraiment di ko ñaanal yàlla xam nga yàlla defal ko ndam daal amiin ñu gis ñi tund Jandeer lay génne mais yaakaar naa ne drapeau référence lay génne ndax fan yi ci ginnaaw rek mbëri ku ci bëgg am open press dañu jël li nga xamante ne moo di mooy référence jox la ko nga sol ko rek ni pour mbooloo bi gën a mën a yokk dëgg la parce que référence ay doomu Kër Moussa ñoo ko taxawal ay doomu Jandeer ñoo ko taxawal macha allah club boo xam ne sport lay yëngu lu mel ni KMC tamit ci la bokk référence ci la bokk ak yeneen ak yeneen ci la bokk kon lépp union la quoi parce que lépp sport bi la nekk kon donc di ko ñaanal di ko wax
ñëpp ñu sa ginnaaw di la jàppale yàlla may leen dem si karoon yàlla jërëjëf Attaque borom lamb bette siyaar naa macha allah ñu ngi leen di béy baax a baax daana jërë ngeen jëf ñu jàll ci tenti xool daanaa ni waaye tamit aussi xool li nga xam ne moo di champion yi gars yi mais Ndoye Kër Moussa tey jaxasoo na de Kër Moussa tey jaxasoo na de du ñu waxal li seen de waaw mais mbër jaar naa la da nga waar loolu tey sa papa ngay gunge wala sa mag sa papa laa gunge sa papa ngay gunge waaw kan lay dajeel xam nga ko naaru salaam lay dajeel kan lay dajeel naaru salaam xam nga naaru salaam waaw bu baax dañ koy dégg wala nga koo xam bu baax ba dañu koy génn est-ce que da ngeen ko génn billahi wala ay nit ñi fi naaru salaam mais naaru tàng na de ñoo gën a tàng fuuf ci lépp mu ñangul ñu ñëw di may am macha allah ak ci sëñ Ba wala jaxé ay barke la alquran bi may ta ñu xam na am ko magal la macha allah macha allah est-ce que macha allah kon na leen ko xaar incha allah day ñàkk faam nga xam na waay yéen est-ce que xam ngeen naaru waaw naar lu dërëm wala yaakaar naa ne da ngeen di dégg naaru mais xamoo leen ko waaw kenn ko baala na dem tëdd ji quoi waaw naaru xale la dem tëdd na xaaral lépp naar moo ñu ko ni kon dem naar dafa faam macha allah naar da ngay doog a jug am na solo gaay di ko buñu quoi no de mo ñu ko wali tax taw macha allah champion maa lay seet waaw Sarr gaan lépp ñaaw sant seen tubaab yi rouge bi la waaw rouge moom dam rek waaw fii moom jandeer la dëgg la sama échange bi tooy nii dañuy dem ba jàpp daan ñibbisi ci barkeb seen tubaab gis nga tey ay responsable ay kilifa waaw ñëpp a jóg pour gunge Mbaye Dia 2 waaw secret bi lan la seen relation ak Mbaye Dia waaw secret bi leen xool lu bëgg sa dëgg waaw ñun moom xoolal waaw ñun nañu nekk ci kër gi ñu nekkoo ko ci naaj bi macha allah waaw échange bi tooy nii dañoo pare pour tout waaw rayante rek am ngeen confiance de waaw confiance waay du confiance ñu dund bàyyi bu tamay aaro mais naaru daa tàng naaru daa tàng tey kër lay doon glace macha allah kon ci kanam lañ ci xam dara noonu la demee yow am na solo tepp tepp gën yu rek macha allah dafay leer jërë ngeen jëf soo fay naka mu gaay jaar na la lépp jàmm waaw tey fu ngeen jëm waaw arena leen jëm lu ma yow waaw dañoo am journée bu màgg sax bu mag a mag diggante Mbaye Dia 2 ak muy dëkk sax naaru sa gaal mais naaru da ngeen di xaar non naaru moom mooy xaar parce que ñun dañoo nekk dañoo jugee ci dimension yoo xamante ni maam wàcc heure yi nga xamante ni jàpp naa naaru moom war a mën a téye macha allah donc day xaar ba jamono ne mais ko màggal la ñu koy la jàpp prise ci gars ñaareel booy yi nekk ci ginnaaw moo gën ñu nekk fi di jàkkaarloo ak booy yi am na solo mooy loolu quoi loolu rek mooy loolu jërëjëf ñun ñoo génnee am na solo gars yi Ndoye ñu dugg ci kër mbër mi père nuyu naa la de ale bi jàmm tawfeex lépp jàmm sant yàlla bu baax gars yi mu mel ni ndaanaan la jàkkaarloo muy Baye Cheikh waaw yaakaar naa ne ku xam Kër Moussa ku nekk rek wala nga xam tulu jëndee xam nga Baye Cheikh dëgg la dëgg muy champion di daanaan dëgg la takk ngemb ba tekki takkal ko ay doomam waaw di rakk ci ndéy dëgg la ñëpp xam ko tamit ci làmb dëgg la tey ngeen waajal Mbaye Dia numéro 2 waaw war ngeen ko waajal santaat yàlla rek dina sant yàlla julli jërëjëf di sant suñuy ñaari waay di sant yàlla bu baax di sant yàlla bu baax ndax Cheikh lamb Kër Moussa ëpp la yow ci nga bokk ndax boo xoolee tey lii gëj na fi kon tey bu yàlla tegee loxo jàppaat ci dimbali ñu ba lii ñu amaat ko ci lamb Kër Moussa kon dañuy santaat yàlla quoi di woowaat ñëpp di sonniwaat ñëpp kii Kër Moussa moomu ko commune Kër Moussa moomu lii dundu jandeer moo ko moom képp ku ci jàpp rek dee war a jàpp di woowaat ñëpp ñu ñëw tegaat ci loxo yi di ñaan yàlla may ñu ndam yàlla may dem ci barke waa sant na la gërëm jërëjëf jërëjëf Baye kon mi ngi noonu xam naa ne ngeen xaar rek en direct fële ca arène nationale léegi ñu di waaj pour ànd ak mbër vraiment pour dem fële ca arène nationale incha allah rabbi baax na jërë ngeen jëf sawa